gaay yi dal leen ak jàmm ci seen YouTube ñu leen di ñaan ngeen continuer abonné ci chaîne bi tay ma vidéo bi. Olof day wax ni wan ma sa xarit ma wax la sa jikko loolu mooy wane ni ñi ngay nekkal dañuy jeexital bu baax ci sa dund. dañuy wax ni booy ànd ak juróomi riis yaa leen di juróom benneel booy ànd ak juróomi borom xel yaa leen di juróom benneel booy ànd ak juróom ñu réussir yaa leen di juróom benneel booy ànd ak juróom ñu échec yaa leen di juróom benneel. kon bàyyil xel bu baax nit ñi ngay àndal ak temps bi ngay passé ak ñoom ndax loolu day jeexital bu baax ci sa dund. jot na sëkk nga segg say àndandoo xam ñi nga war a àndal ak ñi nga wërta àndal. ci vidéo bii dinañ la wax juróom-ñaari nit yoo war a génn ci sa dund ndax mën nañoo yàq sa dund te fekk yaa ngi ànd ak ñoom dina jafe lool nga avancé ci sa àdduna. bàyyi leen mën naa jafe ci yow ndax mën nañoo nekk ay nit yu la jige lool moo xam ci say xarit lañ bokk wala ci say membre famille. waaye booy ànd ak nit te ànd boobu yokkul ci yow dara wala ci moom jot na nga xoolaat sa diggante ak moom. ki ci njëkk mooy ab workat kooku mooy ki ci gën a naqaree xam ndax en général naafiq lay doon li mu lay wan du bokk ak li nekk ci moom ndax bis bu la wanee jikkoom dëggantaan nga bàyyi ko. kooku mooy ki ñu naan day matt di ëff dalay wan ni bëgg na la waaye saa bu amee occasion wane boppam. kooku moo lay comploter di la fexeel pour nga xam nit kooku dinañ la wax yenn ci ay jikkoom. li ci gën a fës mooy fu mu toll day fexe nu mu la wàccee saa bu keneen di wax ci yow lu baax da ngay gis ci kanamam mer ak een. kooku la ñuy wax nit ku iñaan bëggul kenn raw ko wala mu tolloog moom. du hésité mukk ci yàq sa der pour nit ñi xeeb la. loo waxtaanee ak moom ci say secret boo génnee dégg ko ci mbedd mi. ñaata nit ngay dégg ñu tasaare seen ay vidéo intime te en général kiy def loolu ku leen jege lay doon wala ku ñu jàppe woon xarit wala ñu teg ci deram wax joo xam ne kenn dootu ko nawloo. kon balaa ngaa àgg foofu tàqalikool ak genre nit yu mel noonu. ñaareel ba mooy ku jubul wala amoo ci moom confiance. confiance mooy njaal beenu bépp relation ak bu mu mën a doon. booy ànd ak koo mënul am ci moom confiance jot na nga dagg relation boobu ndax booy ànd ak ku mel noonu foo toll da ngay sóoraale ak di contrôler. kon bàyyil kooku te ngay ànd ak koo wóolu te mu mën laa dencal say secret. ñetteel ba mooy nit koo xam ne amul benn yaakaar ci àdduna foo ko fekk day jàmbat. kooku ak lu mu mën a am du ko gis te fu mu toll day jàmbat. jombul ni seetlu nga ni ñëpp lu ñuy jàmbat duñ def dara même pour changer sax mbir moomu ñuy jàmbat. nit kooku mooy ki nga xam ni loo ko wax mu génneel la ci defoo te boo toogee ak moom du la wax dara lu lay motiver ba mu lay encourager. foo ko fekk day wut ay lay wala muy victimiser wu. ñooñu ñooy toog naan bu ma amoon nangam wala ma doon diw. nit ku mel noonu baaxul ci yow ndax day rey say rêve ak say projet même balaa muy judd. te mën naa àgg ci wàll jikko yooyu ba doodoo jéem dara ci sa àdduna. boo bëggee réussir sa àdduna àndal ak contraire ki ñu la wax te mooy koo xam ni boo ko tegalee lu négatif sax mu génneel la ci côté bu positif te problème boo dugg mu mën la cee génne wala mu ànd ci yow. kooku saa boo toogee ak moom dalay encourager ci li nga bëgg. boo jigewul nit ku mel noonu del topp genre yu mel noonu ci réseau yi wala nga jàng seen histoire mbaa lire seen ay bind. ñeenteel bi mooy nit koo xam ne saa boo ko gisee boppam a ko indi. loolu mooy li ñuy tuddee nitu intérêt. ñooñu saa bu nekk dañuy jàpp ni yaa leen war a defal. yaa leen war a woo yaa leen war a seet yaa leen war a lijjanti. saa buñ la soxlaa gis la te boo leen soxlaa doo leen gis. maanaam yow yaa leen di jariñ waaye amul dara luñ lay jariñ. booy ànd ak ku mel noonu liñ lay conseillé mooy nga bàyyi ko. ndax bu ñuy wax àndandoo mooy koo xam ni mën na laa dimbali ci dara wala saa boo ko soxlaa gis ko. kon li gën ci yow mooy nga teel a bàyyi kooku ndax du la amal benn njariñ. juróomeel bi mooy nit koo xam ni bëggul changement ci dundam wala parewul pour avancer. bu fekkee da ngaa doon koo xam ni foo toll da ngay góorgóorlu pour développer sa bopp changer sa àdduna ndax dañuy wax ni ñaari contraire mënuñoo daje ci mel ni mbir. ànd ak ku mel noonu day mel ni nga bëgg a dem penku topp ku jëm sawu doo mën a àgg ndax ki nga topp jëmul foofu. mënoo wax ni da ngaa bëgg a avancer ba pare ànd ak koo xam ni parewul bu teg benn tànk ngir jëm ci kanam. juróom-benneel ba mooy nit koo xam ni du ànd ak yow ci ki nga doon
waaye dalay jéem a changer pour nga méngoog moom kooku fu mu toll day bëgg nga mel comme moom ni mu mel te nit ku nekk ak ki nga doon ak ni la yàlla bindee yow rek yaa war a jël décision changer sa àdduna waaye pas kenn di la ko forcer pour nga mel ni moom mën na am moom ni mu gis ni noonu nga war a mel loolu neexu la wala du li gën ci yow booy ànd ak nit ku mel noonu ci coono ngay dëkk ndax doo bëggati ki nga doon te doo mën a àgg ci kim doon képp ku bëgg a ànd ak yow na nangoo ànd ak yow ci ki nga doon loolu mooy liñ la doon wax ni bul nangoo doon copie wu kenn. juróom-ñaareel ba mooy nit kuy rëy rëylu ñooñu mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoo gën ñëpp te ñoo gën a muus ñëpp ñooñu duñ bëgg a jël benn temps pour nekk ak yow ndax dañuy jàpp ni ñoo la féete kaw te ànd ak yow suufeel seen bopp la ñooñu fu ñu nekkee ci biir nit ñi dañuy bëgg ñu leen di màggal ak di wax seeni baax te duñu am lu leen neex mukk fekk amuñu loolu duñu hésiter benn yoon ci génne say défaut pour wane seenu féete kaw ñooñu ki ñu mën a àndal mooy ki ñu mën a yilif di ko dicter lu muy def ak lu muy bàyyi booy ànd ak ku mel noonu te bëggoo mu yilif la jot na nga xoolaat sa digganteeg moom kooku yaay daw ci ginnaawam te du la jox benn respect ndax defu la nawle te bu xamee say faiblesse ci lay jaar pour wane ni moo la féete kaw. ginnaaw ba nga seetaanee vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te nga aimé vidéo bi te bul fàtte wax ñu sa xalaat ci commentaire yi.